Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. waaw ñu ngi sant bu baax a baax xañ na nag sunu wax tey du bari ndax sëñ Mamor muy ak sëñ Xaadim Mbàkke dafa am lu ñu may laaj tuuti liñ may laaj nag dinaa leen ko wax ndax ku ne xam ne barki demal la sëñ Xaadim dama wax ne ma jamono yi da nga fay demoon Bissau demoon fi Bignona am yoroon gëstu yu bari ñu xamee la ko ba ci tund wi ñuy wax waalo yu ci baree bari da nga fa daan dem nit ñi jàpp ne da nga fa daan liggéey ceeb wala da nga fa daan defee lu bari tey ñu bari bari xam nañ ne da nga fa daan gëstu waaye loolu tamit ko ñanteer ndax sëñ Xaadim li ma bëgg a laaj foofu tamit dinaa ko wax mooy dafa doon proposé ne dafa am ci wàllu korte la ma doon laaj ak wàllu maanaam li ñuy wax korte moom la ma njëkk a laaj waaye tamit xam ne li ma laaj lii danaa ko ci expliquer tuuti waaye li ma njëkk a laaj yi dama doon laaj wàllu sëf comme nit ñi niñ koy defee léegi waaye dama koy wax ne ko xam-xam léegi dafa bari te wax ji dafa bari ci télé ji ndax kenn ku ci ne yaa ngi wax ni ngay mënee moo tax lii sax duñ ko nangu waaye comme moom nangul na ma ko ñaan ma ko kon dina am lu ma ko ci wax tuuti ci wàllu sëf yi ñu def ci prêt attention tuuti daal waaw niñ koy defee mooy ñi ci defee attention mooy dafa am loo xam ne bu desee ci suuf da yàqal nit lu bari waaw ndax dëgg la bu fekkee ne yow da nga ne nit daa dem jàngi Bissau wala mu jàngi Casamance xam-xam yi bokkul waaw xam-xam bu ne am na kiraamatul xay ni dafay nekk kiraamatul xaq am kiraamatul xaq nit doxeetu ko xay ni rek leen nit ñi doxee léegi tey nit ku ko xamul da nga jàpp ne loola muy def yàllaa ci ànd ak moom fekk la muy def du dara ay tappale képp la moo fi bari léegi waaw waaye fi mu toll boo gisee ma ne il faut que ñu def attention tuuti mooy da ngay gis koo xam ne day dem ci jaaykatu téere yi comme li xew léegi am koo xam ne dafa bind wàllu laslaar bari na fi nag du fi jeex am na ñoo xam ne li ñuy def lu wér la ndax ñun xam-xamu jàmbur duñ ci contrôle ci nit ku ci ne ak na ngay def am na ñoo xam ne li ñuy bind lu wér la am na ñoo xam ne li ñuy bind sax dëgg secret duñ ko def ci téere bi waaye dañ koy tënk def ci seen numéro loo ca soxla nga woo leen ci suuf ñu wax la waaye dafa am ñoo xam ne duñ jàng laslaar jànguñu laslaar jànguñu musalas jànguñu murabba jànguñu xotti xaatim jànguñu dara waaw dañuy dem jënd ay téere yëru ko jàkkaarloog téere yi su ko defee borom téere bi daan ne lii boo ko defee lii lay jëriñ lii boo ko defee lii lay jëriñ ñu sukkandiku ko ci loola moo tax ñu da war a def ndànk tuuti ndax dañ fee gis lu ne gis nañ ko ci jamono ji moo tax ma parce que fan yi barki dem bu la ma fi sëñ Xaadim ñëw indil ma benn fàtte buñ fi ubbi ay miim dugal ci ay turu nit def ci ay mbir di ko suul gis nga yooyu nit ñi na ci def jànk yàlla ba muy bind fàtte dafa am lu tax mu def ko dafa am lu tax mu wàcc ko waaye loolu taxul mu def ko ba ci am na ñoo xam sax alxeegum gi nañ koy def mais il faut que sëf ñu def ci njàng lu tax ma ko mooy gis nga sëf ci alxuraan wala nit koo xam ne day bindu alxuraan di ko sëf wala nit koo xam ne da koy def baneen xeet boo xam ne ci mbind lay doon ci alxuraan di ko def ci suuf na ko wér ne mën naa bañ a jàpp waaye boo gisee ma ne nañ ci def ndànk mooy tey ji boo xasee ba suul ko ci suuf fa nga ko suul tànk mi ngi tooy nit ko du am jàmm du ko tàqaleeg sagom nag du ko yàqal dara waaye xeetu bopp yi métti du tàqali koog moom bari na ñu jàmbat bopp yi métti fii suba ak ngoon naan sama bopp day métti ban jàpp ne ay borom bopp la wala leneen xeet ya fekk yooyu moo koy def parce que turu nit ki boo ko jëlee dugal ko ci biir boole koog nit kam bëgganteel wala keneen koo ciy def dugg ko ci biir nga gas ko suul def ko ci biir loo xam ne maanaam ci alxuraan nga koy defee ndax alxuraan amul lu mënut mais nit ñi niñ koy wëlbatee léegi ci jamono ji ñu def ci ndànk waaw parce que nit a ngi def mbir fekk lorul boppam comme muy def la lor da nga ko def ci mbir suul ko ci suuf nit ki fu mu mën a dem ci àdduna day sonn rek waaye du laqali ko bopp bi met saa su ne saa tànk mi ngi tooy rek bopp bi day ànd ak ngelaw wala muy indi maanaam xeet yoo xam ne kenn du ko xam loolu nit ñi nañ ci def ndànk xam-xam bu ñuul mën naa nit mën na caa sukkandiku ba am ci la mu bëgg ndax du fi jeex waaye lenn lu ci nekk di def rek nañ ci def ndànk du jeex man chaque jour suñu Xaadim mi wax ma ko barki dem laa ne ko bu dee man ci li ma gëstu man du ma ko liggéey du ma ko defal nit du ma ko xalaat waaw waaye dama ko jàng ba xam ne lii bu ma ko defee dana jàpp waaye dama ko jël utiliser ko denc ko ngir xam ne lii bu ma ko dencee yaa ngi dégg nit bu ëllëgee nit dana mën a ñëw ne ma lii nga yoro in ma jox la lii in ma jox la laa parce que am na ci xam-xam bu ñuul boo xam ne ci soble lañ koy def boo ubbee soble tey wët sagal wu ñuul wët say puso am na yu bare yoo xam ne tey neexut a nettali ci ay télé
boo ko jëloon tey jii gas ba mu xóot nga def ko ci ab sën def ci turu nit yaa ngi dégg nit ki bu taxawee fii léegi-léegi kee taxaw fee léegi-léegi soo ko wooyee da lay wusi foo mën a ànd ak moom mu ànd fa ak yow waaw waaye loolu ay xeet la yoo xam ne tey jii amul benn sens parce que boo defee nit ki da nga koy lor kon loolu nit ñi nañ ci def ndànk jamono ji léegi toll na foo xam ne nit ñi xoolatun yàlla li ñu xool xam nañ ko te mooy xaalis rek lépp lu waay di def nag na ci xool digganteem ak boromam parce que lu am solo la de waaw lu am solo la waaw gis nga ijaaba amul lu mënul ijaaba nag du dara ñu bari dañ may ko laaj benn baat doo nga mooy ijaaba mooy ak njub gis nga nit ki bu jubee li muy def mu di ko jëfee te yàlla rek tax lu mu def rek saa borom da ci ànd ak moom ndax lu mu mën a def rek saa borom da ci ànd ak moom ndax wala yasidu salimina ila xasaaran la yàlla wax wa nazid min alquran ma huwa sifaa'u wa rahmatan lil muminina wala yasidu salimina ila xasaara alquran njëriñ la man yàlla moo ko bind muy jëriñ ñëpp waaye tamit ka muy jëriñ mooy ki nga xamante ni da koy jëfee te di ci nekk loolu la yàlla wax waaye ki nga xam du ci nekk du ko jëfe moom yàlla ne kooku moom mënu caa nekk ba ma ne ko bismillah kon loolu nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax xeet yu ne am na waaye ijaaba amul lu mënu nee naa ko suñu Xaadim barki démb rek laa ko wax fii ci Ndakaaru ah jigéen mën naa ñëw taxaw fii bi te ndoxum Evian bu fukki dërëm dong bu ko nit indee bu ma ci tuflee lu ma ciy tufli jigéen ñëw taxaw fii nit taxaw fee di ko woo ma taxaw fii woo ko nit ko koy woo du ko wuyu man la wuyu loolu koo ko waxante mu ne loolu du dëgg ndax ab télé la ne waaw xeet yu ne am na waaye nan def ndànk ci xeeti mbind yi ñu bind ci alxuraan di dugal lu ne xam-xam nag am na ndax man tooguma fu ne dem naa lu ne gëstu naa ko du ma ne xam naa lépp waaye am na lu ma jot a gis am na lu ma jot a dégg am na lu ma jot a jëfee ba xam ne lii lu mu doon waaw la doon ay tappale nag man waxuma ko ndax xam naa ko waaw kon nag loolu rek laa doon am ci lu ma doon message ci Xaadim loolu rek laa ko doon tënkee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.